أجملنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات وبفضله تتحقق المقاصد والغايات وبتوفيقه تتنزل الخيرات والبركات. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. والصلاة والسلام على حبيبنا وأسوتنا وقدوتنا وإمامنا وسيدنا محمد عبد الله ورسوله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. mbooloo mi fi teew dama bëggoon rek gannaaw bi mu leen nuyoo ndokkal leen ci koor gi di ñaan yàlla ñu fekk ka ay déwén yu bare bare su déwén na meññaaw yal na dàq ren. am na at yu nga xam ni organiser nañu conférence koor gi fi bidaaya tant bi daawul sax dépassé fin waaye dama bëggoon bala may ubbi waxtaan wi ma jox kàddu gi le représentant du président de la République Macky Sall, monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr bu ñëw à la tête d'une très grande délégation, représenter le chef de l'État, et le chef de l'État depuis le début de cette manifestation a toujours envoyé une délégation et nous l'en remercions. Quand monsieur le ministre, vous avez la parole. bismillah rahman rahim. maa ngi yëkki kaddu muy d'abord kaddu ziar may ziar bu baax xalif général de Tidiane sëñ Babacar Sy Mansour di jël ziar bi di ko teg ci loxo rakam ju tedd bi sëñ Babacar Abdou mu jottalil ma ko. may ziar famille Seydi Hadji Malick yëpp di am kontante tey président Macky Sall yebal ma sama kër bon nag maa ngi leen di yóbbu nuyoom ak ziaram naa kàddu yu gàtt la sëñ bi parce que ba mooy njëkk a woo ne ma maa ngi lay yebal fële ci Fass nga teewal ma fa yaakaar naa bu ma juumul booba yéen a toog mu woor ma dem ba si guddi ne ma Ablaye na nga teel a dem parce que foofu sama kër la te boo demee ne leen maa ngi feddali sama kóllëre bu baax a baax ak kër gi bon nag maa ngi leen di yóbbu nuyoo président Macky Sall mu ma yóbbante ne ma nag ma taataan fi bu baax ñaan pour réew mi parce que fukki at ak ñaar boo ko defee ci am réew ba bés ñëw nga war a delloo réew mi ci ay fan yu néew yaakaar naa da nga war a wax alhamdulilah rabbil alamin sant sa borom parce que nag bu lépp jeexee borom bi rek moo fi des bon nag président Macky Sall mu ngi ñaan ñu ñaanal réewum Sénégal suñu borom sàmm ko ba lii ñu jublu mu mën a jaar ci condition yu baax ba réew mi xamante ne kenn ci ñun ñi xamante ne ñoo yëngatu ci politique moomu ko teg ko ci loxo yi ko suñu borom namm teg bu ko defee
jàmm continuer ci réew mi bon day jàmmale ñaanal réew mi bon nag sëñ bi xam naa kàddu yu guddi parce que président ak yow benn ngeen mu yóbbante ma ci yow ay kàddu du weesu feddali kóllëre du weesu sàkku ñaan mais du weesu tam mu ne ma biral li nekk ci xolom jëm ci njabootu Seydi Malick ak Tiwaawan foofu daal laa yam may ziar njaboot gi yépp di feddali sama kóllëre ak sama taalibe fii ci kër gi xamante ne mën naa wax ne ci sama bopp lañ ma yónni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. jërëjëf monsieur le ministre effectivement da nga ñëw fii indi fii sa bopp fekk fii sa bopp bërki démb le président de la république daf may invité ndogu maa moom ñoo ndogu maa ko jiite timis mu ni ma su doon sama sago Amadou Ba ñëw fa teew parce que mbooloo mu toll nii du ko am feneen waaye mi ngi ci yoonu Ndar su jógee Ndar mi ngi ci yoonu Louga su jógee Ndar ma nga jëm Ndar su jógee Ndar mi ngi dugg ci Waalo su jógee Waato mi ngi dugg ci Fuuta mu ni ma waaye danaa yónni ku nga xam ne ki min na leen muy monsieur Abdoulaye Diouf Sarr effectivement min nañu su ma juum la am na année bu nga xam ni sax moom mii la moo ñëw représenté ko fii soo demee nga ni président bi ñu ngi koy sant di ko gërëm ay fan yu néew ñoo ko dese dem ko yónnee benn photo bu nga xam ne bii Bargny lan ko photo woon ci benn gàmmu Bargny en 2010 booba temps bàyyi na responsabilité mi yëpp mu fay romb gis lumière yi gis tante bi ni mu rafet comme tante waa ko Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha ci guddi gi mu laajte lii lu fi xew ñu ni ko gàmmu mu neen gàmmu rekk a mel nii kan moo fi gàmm ñu ni ko Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Mansour moo fi gàmm mu ni sëñ Mansour de sama xarit la il était 10 heures du soir mu toog di ma nekk je suis rentré ci tente bi à 3 heures du matin mu toog di ma nekk ba gàmm gi jeex booba temps il n'était plus rien du tout mu tàllal loxoom ni naka ñaanal ma ñaanal ko dem bi mu ko génnee sama téléphone won ko dafa génne téléphone am ni ma gis nga photo bi musul génn sama téléphone depuis 10 ans kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam ci kër Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha ak ci taxawaayam ci këru diine yëpp def na fi 10 ans yu nga xam ne bii liggéey bi mu liggéey foofu liggéey bu tuutiwul la parce que mënoon na wax la laïcité sama yoon nekku ci moom xam na ni loolu devoir am la kon nag ñi ngi koy sant di ko gërëm mi ngi nii di dem lépp lu nga xam ne di ji nañu ko ci teraanga y compris ci bés bii ñi ngi koy sant di ko gërëm di ñaan yàlla mu yàggal teraanga ci ay loxoom mi ngi dem waaye teraangi ci loxoom ba pare lu mu mën ren yàlla na mën deewoon lu ko ëpp te yàlla bu mu jéem lu mu tële ñi ngi jëm nag ci élection ci dëkk bu nga xam ne bii jaxasoon waaye ñun li ñu waxoon Louga la ñuy waxaat fi mu joxoñ président bi foofu la waaw du nu wax ba pare weddi sunu bopp
suñu paree lii rek incha allah daanu dugg ci campagne électorale bi wone fan la ñu féete. Amadou suñu xarit la xamewum ko fii Sénégal maa ngi ko xamee Washington mu am at bu nga xam ne bii j'étais vice-président de l'Assemblée nationale ma war voyager à Washington président bi woo ma ni ma dangay dem Washington ma ni ko waaw ma ni ko mais yéen a ngi renouveler le bureau de l'Assemblée nationale est-ce que vous maintenez mon poste mun ma je maintiens ton poste mais dama bëgg nga dem Washington soo demee daa gis un jeune ministre bu tudd moom Amadou Ba il est ministre des Finances waaye amul expérience internationale et ta banque la Banque islamique de développement vient de nous donner 100 milliards de francs CFA te Washington lañ koy signé dama bëgg rek ci diir boobu nga encadré ko ba su nekkee président daa bit aussi nga fekke ko ma ñëw fekke ko ba ñu signé contrat bi ñu signé contrat bi président bi Mohamed Ali ni ma est-ce que ce ministre bi dégg na anglais ma ni ko gëwuma ko ne mun ma kon bul ma sore taxawal président bi wax li muy wax en arabe ma traduire que ma interpréter que Amadou Ba en français moom si boppam mu tontu en français ma interpréter que le président de la BID en anglais boobu nag yéem ko mu ni ma sëñ bi ñun ñoo waroon dégg anglais di la ko làppatool waaye ñun dégguñu anglais surtout seen agement yi ndongo daara ñëw di ñu jàngal anglais ñun ñi nga xam ni sama relation foofu la commencé ak moom donc c'est une base purement intellectuelle muy sama kóllëre defal ma teraanga yu bare lépp lu ko jaaxal ci Sénégal bi mu nekkee ministre des Finances parce que bon ndongo daara waaw waaye ndongo daara ak slëf am pepp am pëppët su ko amee lu ko jaaxal ci ministère des Finances bi mu nekk fu ma mënti nekk ci àddina dan ma contacter daf ma mës fekk Lima au Pérou muy une réunion de la Banque mondiale mu yëg ni maa ngi fi à 7 heures du matin mu woo ma sama hôtel ni ma sëñ Mansour dama yëg ni yaa ngi fi ni koy maa ngi fi dans une délégation de la Banque mondiale mu ni ma dama bëggoon ñu ndekki maa ngi ñëw sa hôtel ñu ndekki dafa am un problème très urgent yow rek laa ko mën a waxtaane ma ni ko comme da nga ànd ak délégation bàyyil ma jóge sama hôtel ñëw ma jóge sama hôtel ñëw à Lima au Pérou mu ni ma man en tant que ministre des Finances dañu vivre au Sénégal un problème très sérieux l'Union européenne mi ngi ñuy àttu le FBI mi ngi ñuy àttu la CIA ñu ngi ñuy àttu toutes les organisations ñu ngi ñuy àttu bu nga xam ne bi suñu réglewul problème boobu xaalis dootul duggati ci Sénégal muy le problème du blanchiment d'argent mu ni ma mën naa ko waxtaan ak yow mu ni ma lan moo si sa xalaat ma ni ko jëlal les mesures pour empêcher ça ñi nga xam ne ñooy def blanchiment d'argent il faut les attaquer il faut les arrêter wala ngeen arrêté ko noonu rek la sinon amuleen solution su si FBI duggee su si la CIA duggee l'Union européenne dugg si amul solution il faut ngeen arrêté ko il faut nga stoppé ko mënoon na ma bàyyi ni ma xëy na yooyu xaw ma si dara fekk nag xam naa si dara nag mu ñëw demander sama avis te incha allah avis boobu ma ko jox avis boobu la respecté donc suñu ànd maam moom commencé wul tey kon nag suñu demee ba dëkk bi fekk toll fii mu toll man li ma xam si moom rek laa mën seede li ñeneen ñi xam si moom su leen neexee ñoo am idée bu leen neex waaye man Mansour
le président de Bés du Ñakk. li ma xam si moom laa seede si période yi ñu nekk ku mel ne Amadou Ba nekk à la tête de l'État man Mansour Sy man président de Bés du Ñakk moo gën dal sama xel. soo demee nga wax le président nga jotal nu ko loolu. ñu ngi nuyu nag ñi fi teew yépp yëkkati kàddu sama turu sang yi nga xam ni ñoo toog sama wet waaw di nuyu seen mag Seydi Hadji Malick waaw di nuyu Mam Malick bu Seydi Jamil di nuyu sëñ Moustapha bu sun Papa Abdoul Aziz Al Amin di ko ndokkeel ndax vendredi bee passé def na benn xadara méga xadara bu am solo ak Géejawaay yéen ñëpp ñi ci ëpp teew nañu xadara boobu waaw dafa am ndono lu nga xam ni sam Pap Abdou moo ko fi bay waaw waaye desewu leen puso bu mu réer Moustapha parce que dagale mbooloo moomu ngeen dagale keroog yombul te ñëpp nangul leen koy istam man maa nga woon pare sëñ Ahmada moo ma représenté woon waaye suñu njaboot yi nekk Géejawaay yi nekk Yëmbal yi nekk Pikine yi nekk Kër Massar kenn desul ñëpp a dem xam ni bés bi bésu Cheikh Ahmed Tidiane la yàggoon na ma koy xalaat bi du tey yàggoon na ma koy xalaat ndax Ahmed Khalifa Niass dafa ñëw seet si ma ndax dafa kóllëre woon ak góor gi Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha manifestation bu mu daan def góor gi moo koy abal bâche moo koy abal ay tuyau ay tube te mu ñu ma day gént góor gi lu bare benn bés mu ñëw fekk ma fii Fass ni ma fan yi rek laay gént góor gi man lii sama xalaat mooy ñu organiser benn gënnu wasifa ci un grand stade man ko wasifa mu ni ma waaw man ko wasifa dafa compliqué de mbooloo mi yow nga dagale leen bëgg ñuy wax jàng Jawharatul Kamal dana xaw jafe mais teem ko def ko rek xadara laa ilaha illa allah ñépp ko man foofu laa si yemoon après ma fàtte ko mais mu am ñu poursuivre idée boobu ba réaliser li ñu réaliser barki dem ñépp nangu ko ñépp rafetlu ko kon nag sëñ bi comme góor gi yépp ci sa loxo la ko teg te desewoo puso bu mu réer ndax li nga def comme ni nga ko waxee ci sa discours ñun ñépp nga ko defal nga ko Cheikh Tidiane bu sëñ Mansour defal nga ko sëñ Mansour bu sëñ Cheikh defal nga ko sëñ Abdou Aziz bi bu suñu Baye Ahmed si ñoom ñëpp nga réaliser lu rëy noonu kon nag il faut la bu dañu remercier la ni yal na nga ko yàgg taxaw yal na la yàlla jox kattan waaw bi ni ko sa baay bëggee woon que mbalaan mi day jóge Géejawaay di diriku ba dugg palais présidentiel yàlla mën na ko yàlla ko def tey nag bésu alquran la bés la bu nga xam ni bii si weer wii la ñu wàccee alquran kon nag daanu jàng alquran ba mu neex nu moo tax ñu wax xale yi jàng leen daara sëñ Moustapha la ñu wax Matar Dieye jàngal daara sëñ Moustapha la génne fa lañ ko formé ba mu mokkal alquran ñu yóbbu ko au niveau du Maroc mu def stage am 2 ans dellu si waat
dañ mën na jiite jàkka yi nekk Fass Gueule Tapée Colobane yëpp ngir fasaaxam ngir xam-xamam kooku produit daara Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha xale yooyu nag la ñuy formé sëñ Moustapha Ndiaye di leen formé indi leen ñoom ñëpp ñuy wone fu nu toll ñiy ñaanal xale yi wallahi lii rëy na trop wallahi nous sommes très touchés par votre présence ici fii da nga ñëw indi fi sa bopp fekk fi sa bopp yàlla moo xam boole na nga def fay wallahi lii rëy na si ñun si daje bu toll nii mu fekk leen seen weeru carême fekk nu ñu jàng Alxuraan jàngat ka am sa xalam di si jaayu weeru alquran la shahru ramadanu alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ñu nekk nag si jataay boobu ngeen nekk seen weeru carême ñu nekk sunu weeru koor yàlla xam boole waaw te ma bëggoon li ma façon yéene waxtaane lu tuuti rek cof ko ndax Sénégal coow li dafa bare sëñ bi dama naroon wax ni kasirun min annaasi laa yacrifuna tacaamul maca gayri muslim illa nusuusul baraatun min almushrikin nusuusul baraatun min almushrikin wa bacduhum laa yacrifuna siwaaha wala yacrifuna إلا نصوص الذي وردت في عزة على الكافرين وشدة معهم ويهمل مع أسف الشديد جميع النصوص وهي أكثر بكثير من هذه النصوص التي ذكر في التعامل وتحاسن ووجوب العمل مع هؤلاء الكفار ولو كانوا متقاربين مشروعية الإحسان والبراءة المسلمين من هؤلاء الكفار تأليفا لقلوبهم وترغيبا لهم في الإسلام li ma bëggoon waxtaanee ndax damay contextualiser contexte bi mooy lan mooy sunu mbokk catholique yi ñi ngi ci seen carême ñun jullit yi ñi ngi sunu shahru ramadan te yàqalu nu dara
la yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatiluukum fi diin wa lam yuxrijukum an diyarihim yàlla nee na amu leen droit dangeen am relation yu baax a baax ak seen bokk yi nga xam ni seen bokk catholique ya génnewul leen ci seen kër defuñu leen ay noon waaw aleykum salaam wa rahmatullah amal na nga def Seydi Hadji Malick mooy taawu xalifa bi waaw ñoom ñëpp ñëw nañu Hadji Malick sa par suñ mbay na nga def si Malick asalaamaaleykum yàlla dafa wax ni diine islam terewu la nga am relation ak jullit yi nga xam ni jàmm rek moo dox seen diggante nanguwuñu seen kër génnewul leen seen réew islam dem na ba ci azaka yi juróom-ñett yi fekk benn buur bu nga xam ni bi bokkul ak ñun diine ñu koy génneel azaka di rattaxal xolom ci islam pour préparer ka xëy na ëllëg suñu toppee loolu insha allah dana mën tuur waaw te il faut que nag ñu jàng actualité bi ñu actualité bi indi soo gisee li nga xam ni moo xew Palestine te la fa xew yépp yàlla wax na ko ci alquran wala tajidanna ashaddu nnaasi adaawatan lilladina amanu alyahuudu walladina ashraku yàlla ko wax nee na nooneel bi gën tar mooy nooneelu juif yi ñu koy wone ci jullit yi wala nooneelu ñi nga xam ni gëmuñu yàlla ay bokkaalekat lañu yàlla ko wax mu nekk ci alxuraan te bés bu nekk ngeen vérifier ko nooneel bii ñu jël les jeunes palestiniens mbugal bu nga xam ni moom la ñuy mbugal les jeunes palestiniens ñun ñi nga xam ni dañ leen yërëm ndax li leen Hitler defoon mais lépp lu leen Hitler defoon man maa ko wax ñi ngi koy fayu ci palestiniens yi waaye yàlla wax tam ni wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa bi annahum la yastakbiruna yàlla ko wax xoolal geste bi mu def loolu la yàlla di wax ci alquran nee na ni muy waxee ni ñi gën mën noonoo jullit mooy les yahud ak ñiy wax ni ak ñiy bokkaale waaye nag ñi leen gën sopp ñi gën baax ci ñoom mooy ñi nga xam ne ñoo mel na sunu mbokk mi tey Abraham Faye alladina qaalu inna nasara ñii wax ni ñun ay chrétien lañu loolu la alquran wax wa aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara tànk yooyu la doxe ba ñëw fii ñëw affirmé li ko alquran wax inna nasara alquran wax lan aqrabahum mawaddatan lilladina amanu moo tax ma ni woon naa ko junj texte bii ma gis lu tuuti rek laa si junj waaw
ñu bare li nu gëm am na ay alxuraan yoo xam ni yàlla dal na si nekk chrétien mais ñoo gën tuuti li ëpp si ay yàlla daf nuy wax na ngeen nekk ay ngeen bokk ndey ak bàyyi ak ñi nga xam ne bokk leen ak ñoom diine loolu lañ nu jàngal yàlla wax ko sa maam si Hajji Malik wax ko xoolal qissatu Bahira yonent bi dafa ànd ak bàyyi taxam di dem Syrie am na benn labbe bu naan Bahira labbe bu am solo bu am xam-xam parce que ñoom laata islam ñëw xamoon na ni am na yonent buy ñëw ñoom seen téere cosaan yi jàngal na leen lool yonent bi ànd ak bay taxam ak cortège bu rëy rëy Bahira musul intéressé wu ci cortège yi jaar foofu benn bés cortège yonent bi mu sëpp ci kaw gis leen bi mu leen gisee ñu bare lool mu ni nan leen indi moom ci boppam mu wàcc ñu indi leen ba nu fees dell ci kër gi bi mu sëppoo mu gis ne am na xale bu nu bàyyi ci suuf mu ni xale boobu ngeen bàyyi ci suuf lu tax ngeen bàyyi ko ci suuf ñu ni sunu doom la xale la daf nuy gardeel sunuy bagage Bahira li leen kii ëpp na bu garder bagage an leen dem ngeen yéege ko ñëw yéege ko nag fekk moom am na lu mu foog ci moom mu koy laaj seen laaj yu mushrik yooyu lu ko laaj yonent bi delloo ko ba mu xam ni li mu njortoon ci xale bi loolu mooy am moo tax sa maam si Hajji Malik ni lama raahu Bahira ما رآه بعيرا كما يلحظ لغزا شديدا ونازرا الى الامام وصليا لا اله الا محمد المختار في مالك لغزا لغزا شديدا وناصرا الى الامام وصلى يا الهي لا خير المختار على فاملي لما رأوا بعيرا الأغزال الأغزال موضوع الأغزال شديدا وما زار إلى الأمام وصليا يا إلهي جوبها يا أبا المختار في بقينا صلوا خوي لما تحقق خرزنا خالي حمير دون الوفاء للمدر في ممن وصليا يا إله مودون فرسنا محمد أطلوه كما قصدنا محمد لما تحقق خرزنا خالي عمير دون الوفاء للمدر في ممن وصليا يا إله مودود فرسنا محمد أطلوه قلت بدفلني لخل ما تحقق زن خالي عمير دون الوفاء للمكر في ممنوع وصليا يا إله مودود فرسنا محمد أطلوه أنا جيبك يوم الله يبارك لما تحقق عمير دون الوفاء المكر في ممنوع وصليا يا إله موضوع محمد المختار قلبي
بدفل بكم لما رآه بخيرا خاما يلحظه لفظا شديدا ونزارا الى الامام بموحين ييغا يونتي صلى الله عليه وسلم مكاي لاج ديكا خول يو متي متي waaye nag bi nga xamee ni wóor na ko li mu njortoon loolu am na c'est-à-dire que yonent bu bees bi ñëpp di xaar moom la te le prophète avait 8 ans mais amoon na si ay conduitam yu nga xam ne ñoom ay borom xam-xam lañu les labbés les archevêques dañu jàng téere mag ñoom ñëpp ñu ngi doon nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam premier signe yi Bahira gis rek ni moom la mais xoolal acte bu rafet bi mu def jëlataatal bayti lama taxaqaqa ما كان زن قال لي عمي رددنه فأهل المكر فيه مما ne li mu ñott woon ni yonent bi ñëpp di xaar mooy xale bi am 8 ans waaw mu ni bàyyi taxam Abi Talib ni ka delloo ko li anna ahlul makri fii himami xam nga li waat yoowoon naan ñi ngi koy gasal waaw waat yoowoon su la bëggee wax ni gaañaa ngi lay fexe da naan ñi ngi lay gasal Bahira wax bàyyi tëxam delloo ko fi nga ko jële woon ndax borom pexe yi ñu ngi koy gasal soo déplacé fii rek xëy na du baax si moom kon delloo ko ki joxe conseil boobu du jullit bii dina ji wàccee itam nekkul jullit waaye am na mbaax bu nekk si moom am na lu mu yéene yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu jàng si téere mag ñi mu ni ko delloo ko fi mu jóge woon bul continuer bul àgg mukk siira ndax borom pexe yi ahlul makri fi himami ñu ngi koy fexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di topp lu mel noonu fu jàmm amul mu indi fa jàmm moo tax sa mam si Hajj Malik ni xayrul wala shahid خير الولا شاهد يوم الفجار لا إحدى موضوع إحدى موضوع إحدى وعشرون والله مستدى وصلي يا إلهي يا با محمد المختار في الخدمة صلى خوي خير الورى شاهد يوم الفجار له 11 من ليس مستدم وصلي يا إله مولود فرسان محمد محمد المختار في الخدمة صلى خوي وهكذا شهد الهادي شفيع حلف الفضول الذي من أشرف الذمم وصليا يا إله مولود فرسنا محمد محمدنا كبك سيدنا محمد خير الورى شاهد يوم الفجار له إحدى مولود إحدى مولود إحدى وعشرون من ليس مستدم وصليا يا إله مولود فرسنا محمدنا محتار بدفلني لك خير الورى شاهد يوم الفجار إحدى مولود إحدى مولود إحدى
مستدنا صليا يا مولانا فرحان محمد أتدفلني خير الورى شاهد يوم الفجار مولانا 21 عاما ليس مستدنا صليا يا إلهي وجزيا أبدا محمد المختار في الخير خير الورى شاهد يوم الفجار yowmal fijaar benn bés la woon bu nga xam ne bii lu tax ñu tuddee ko yowmal fijaar xam nga dafa am ay weer yu nga xam ne ñoom ci seen aada arab kenn du si xeex am itam béréb yu nga xam ne bii seen aada arab kenn du si xeex te bokk na si makkatal mukarram waaye booba ñoom bi ñuy def loolu am na juróom benn siècle yu nga xam ne yonentu wàccetu waaye yonent yi jàngale lu ñu indi woon ak xam-xam yu ñu indi woon yépp gaa ñi fàtte nañ ko ñu commencé di reyante si makkatal mukarrama waaw di reyante waaw sa mam ni yonent bi fekkee na lenn si yooyu benn yeme nit moo ñëw lebal xaalis waa Màkka toog tuuti di leen ko fay ñu ne ñoo lànk du ko fay waaw ñu commencé di xeex yonent bi fekke na benn si xeex yooyu waaye di sama wax mooy li am solo yonent bi avait 21 ans nekk ci diggu dooleem nee na gaynde la gu nga xam ne gi ku dal ci kawam gaañu ku mu dal ci sa kaw nga gaañu mu nekk dans une situation de guerre waaye moom bokkul ci guerre kon ñun sëñ bi su nekkee ci jamono ju ngoo xam ni bii saaga yi gën ñaaw ñi koy gën waaw rusatunu kenn rusunu sëriñ si du rekk sëriñ si lañuy saaga képp koo xamal dara dangay dem ci réseaux sociaux yi nga étalé ko Sénégal musul xam loolu waaw ndax mag ñi dañu teel jóg ci loolu sa maam si Hadj Malick dafa teel jóg ci loolu au 19e siècle waaw sa maam bind benn xasida bu nga xam ne bii dangay waaru ci yàlla nan la ko mën a binde temps boobu sama wax ni laa budda min at-ta'ammuli qabla al-kalaam man li ma jaaxal ci Seydi Hadji Malick da ngay jékki-jékki rek benn texam bu nga xam ne bi 19e siècle la woon mu mel ne dafa fekkee jamonoy tey lu doy war la ci góor yi mu ne fa laa budda at-ta'ammulu qabla al-kalaam nee na bala ngay wax laa budda min at-ta'ammuli qabla al-kalaam حتى يكون للصواب ذا انتظام nee na bala ngay wax li français yi naan il faut tourner la langue 7 fois dans sa bouche bala ngay wax sama Alaaji Malick au 19e siècle nee na bala ngay wax na nga xalaat ci li ngay wax bu baax a baax puisque yoolu wax bi tombé ci benn système bu nga xam ne bi képp ku ko déglu dàkk-dàkk naw waaw إن الكلام قيل كالسهم فلا بد من التقويم أو يعتدلا سما مولانا إن الكلام قيل كالسهم فلا أكسب سيد الحاج مالك إن الكلام قيل كالسهم فلا بد من التقويم أو يعتدلا wax soo ko xasee ba génn nee na wax dafa mel na fekk soo xasee ba dem na dem na waaye nee na dafa nekk fett bu nga xam ne bii soo ko jubbantewul
jël fett bi rek tiré te jubbanti woo ko viser sa objectif pour atteindre que nee na li ngay def si fett boobu dara baaxu si mais ñëpp nag nen wax noonu la mel. bi xamsatin usika min nazmil kalaami in kunta lil muusi safiqi zalwi am. mais am na ñeenti juróomi ndigal yu nga xam ni maa ngi la koy digal su fekkee ni man mii dina ko déggal Seydi Hadji Malick am nga tuuti cofeel si man am nga cër boo ma jox soo si d'accord ma digal la ko. aywa laa taxfalan saahatan uxayya salla ilahuna ala nabi an sababil kalaami ma ahyaanihi wa kayfihi wa kammihi wa makaanihi. mais nee naa la digal juróomi cër yooyu nga xam ni bul perdre aucun instant pour nga jafe ko ci sa dund. nit ñi soo demee bay bëgg wax na nga poser la première question lan moo tax ngay wax. lan moo tax ngay wax. deuxième bi lan ndax yow li ñuy wax yaa ko war a wax. est-ce que béréb bi nga koy waxee foofu nga ko war a waxee est-ce que temps bi nga koy waxee temps boobu nga ko war a waxee. xool sa maam si Hadji Malick dafa mel na dafa day seetaan li nekk ci réseaux sociaux yi. foofu kooku ñooñu. waaw. foofu kooku ñooñu. mu ni. foofu fa ngay waxee loolu ak ñooñu. waaw ak ñan nga koy waxee ak waxtu wi nga koy waxee. est-ce que. waxtu wi nga koy waxee ak sa waxtu waawu la xool sa maam si Hadji Malick 19e siècle la tax muy wax. soo demee bay jël kàddu uslub bi nga war a utiliser jaar-jaar bi nga war am ba wax li nga war am te kenn ku wax li nga war a wax te kenn du ci gaañ ndax ku merci li nga wax rek ni nga ko waxee la même manière de parler lépp sa mam indi na ko la quantité soo dee wax ndax dafa war gudd wala dafa war gàtt 1 heure de temps 4 minutes 5 secondes yépp sa mam si Hadji Malick indi na ko. أوصيكم يا قوم بالتباعد عن المهاجرات والتحاقد. nag yéen ñi nga xam ne yéen sama ay ñooñ yéen sénégalais dama am lu mu leen bëggoon digal na ngeen bàyyi di tongonte waaw di tongonte sama noon bi jàkka ji muy jullee dootuma fa jullee. ak mbañante haine réciproque bi nga xam ni moom ngeen di wone sama si Hadji Malick leen neen ko bàyyi ndax yàlla bugg ko inna allah bi suu'i qawlin inna rabbi laa yuhibbul jahra bi suu'i kallahwi wal kadhib. nee na yàlla buggul nga seet lu ñaaw nga koy biral ci sa gémmiñ di ko fësal ba ñëpp jot si loolu la sa maam wax. lan ngay gis ci réseaux sociaux yi nit loo xamal nit même su dul dëgg sax yaa ngi koy wone ci réseaux sociaux yi waaw waaye dernier vers bi rek loolu la sa maam li mu bëggoon wax yëpp foofu la ko def. dafa am benn waat baat bu tudd te wat dut nee na doomu aadama su xasee ba gëm yàlla nangu ni yàlla mooy yàlla yonent bi mooy yonent bi leneen lu nga xam ni xelam war na ko liggéey mooy te wat dut wa rasu xaqlin baxdamal imaanu tawaddudun ilal wara yaa jaabi bi dem nga lool te sa xel mi fees dangay seet lépp lu nga xam ne nii daa ko mën jëfe ak sa moroomu doomu aadama ak diina ju mënti am bu nga xam ne bii daa fexe ba am beneen place ci xolam bu dul nooneel
nee na nag ak xel moo mënti am loolu mooy sa priorité waaw gis nga dama observé tawaddut boobu ñuy wax dama ko observé à Paris parisiens yi suñu jëlee taxi fala budde ñu jox la pourboire soo demee ci restaurant bi ñu nekk ba pare fala budde ñu jox la pourboire te yenn saa yi ki ngay jox pourboire day mel na pourboire $2 yooyu wala €2 yooyu moo gën li nga ko fay ndax yëg bi nga ko yëg obligé woo jox ko waaye nga jox ko ngir baax waaw sa maam nee na na ngeen bàyyi xel jëf yu rafet yooyu kontaan nañu sa teewaay waaw nii la ko sëñ Abdou bëggee woon nii la ko sam bàjjan Umu bëggee woon ni waaw ni bés bii di la fête de l'intelligence la fête de la famille de l'Hadj Malick Sy ñëpp daje fi nii lañ ko bëggee woon te noonu la amee waaw ndax moom lii dafa rafet ba mu ëpp amul feneen fu dul fii nag waaw sëñ bi foofu rek laa bëggoon yem di góor ak jigéen nag ñëpp ngi ci tànt bi ñëpp góor ak jigéen ni nga sam bàjjen buggee woon ma bëggoon rek sant ñi nga xam ni ñoo fi teew yëpp sëñ bi sama rakk yi nga xam ni ñoo ma seq Mamas Mam Malick Sidi Ahmed Cheikh Oumar ak sama ay jigéen ñoom Umu Xale ñoom Ndey Mareem ñépp a ngi toog waaw di nuyu ñépp nag di nuyu ñi nga xam ni indi nañu teraanga dugal ko ci mbir mi Sidi Ahmed cité na leen ñoom ñëpp tudd na leen ñi ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla mu yàggal teraanga ci seen loxo lu nu mën ren yàlla na nu mën demoon lu ko ëpp te yàlla bu leen jéem lu ngay tëlee Ahmed wax na ci lu yaatoo waaw li nga xam ne ñun lu neex ci suñu xol la waaw bés bi am rek nga taral ni lu neex ci suñu xol la dafa naa charia bi ñuy bëgg dàpp ma yemale foofu kàddu yi wassalaamu aleykum waaye ñoom soxna ma am femme ak ñëpp xam naa ne ñu ngi fi gis naa leen bi nuy dugg si kontaan nañu waa soxna Fass bu tànday mel ñëpp ngi fi sëñ bi Cheikh bu oui Cheikh bu Mam Habib oui Cheikh bu Mam Habib ñëw na ñëpp ñëw nañu est-ce que ak Pape Khalifa ñoom ñëpp ñëw nañu ak Mam Khalifa bu Pape Khalifa bu Mam Habib ñoom ñëpp ñëw nañu est-ce que jazakumullah sëñ bi ñu ngi lay jox kàddu gi wassalaamu aleykum ànd ak Pape Matar Kebe nga xam ne sa Pape Maodo moo ko yabal ak Pape Hadib sam Pape Maodo ñëpp ñëw na الحمد لله الحمد لله الحمد لله